أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñëw ak yéen ci silsila bu ñu tuddee salafu hadihi l umma. salaful umma nag mbokk yi sàkk woon ci ñun ñu commencé ko ci borom ñeent ngir yi comme ni ko sëriñ bi waxe bi malikin zil mazaya shafiiya abi xanifatin ahmad al mahmudi allahu bi malikin zil mazaya shafiiya abi xanifatin ahmad al mahmudi allahu. mel na ne nag bi ñu commencé di waxtaan ci borom ngir yi dañ ko bëgg a defee noo xam te nii dañ koy teftale comme ni ngir yi teftaloo. te xam ngeen ni ngir mi jiitu ci ngir yi mooy ngiru al imam abi xanifata rahimahullahu wa radiya anhu wa nafaana bi barakatihi wa faydi ridwani. xam ngeen ni Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dafa ñëw Kuufa sos fa benn école bu am solo di fa jàngale diine. nit ñëpp nekkoon fa di jàng ci moom. Abdullah ibn Mas'ud moom ab saxaabi la buñ xam. bi muy jàngale nag bàyyi woon na fa ay élèves yu jàmbaare. am na te ku ñuy wax Ubaydata as-Salmani, am ku ñuy wax alqamata an-Naxa'i moom mi nga xam te ni sax Abdullah ibn Mas'ud doon wax naan laa a'lamu shay'an illa wa alqamatu ya'lamuhu. amul lu ma xamoon lu dut alqama mii xam na ko. ibn Mas'ud moom yonente bee ko jàngal. bi Abdullah ibn Mas'ud demee ñooñu kon ne nekk fa ñooñu jàngal ay am mbooloo mu bari moo xam mbooloo moom gisuñu sax Abdullah ibn Mas'ud waaye jàmbaare woon nañ lool. ñu mel ni Ibrahim an-Naxa'i te ngeen xam ko mu siiw lool, moom mu bokkoon ci. Ibrahim an-Naxa'i moom nag moo jàngal ku ñuy wax Hammad ibn Sulayman. moom sax moo mujjoon di ko wuutu ci jotaayu jàngale xam-xam ba. waaw Hammad ibn Sulayman moomu nag moo jàngal suñu imam bu mag bii di Abu Hanifa an-Nu'man nga xam ne kon xam-xamam kon mën naa ni ci xam-xamu saxaaba ya la tukkee. doonte sax boo demee ci Fathul Baari al imam ibnu Hajar rahimahullah indi na ci ay wax yu bari ndax Abu Hanifata gis na leen ci saxaaba yi wala déet. waaye li gën a wér ci waxi borom xam ne daal mooy gis na ku mel ni Anas ak ñeneen ñu dul ñoom. ndax Ibnu Hajar nee na jamono ya moom muy nekk Irak moom Abu Hanifa ca Baghdad ak Kufa bari woon na ay saxaaba yu fa nekkoon ñoo xam yonente bi moo leen jàngaloon. Anas moomu ci la bokk. li ñu werante ke mooy ndax solo na ci ñoomam déet, waaye ala kulli xaal moom gis na fa ay saxaaba. loolu nag dañuy indi ci benn masala ndax moom taabi'in yi la wala déet. li gën a wér mooy taabi'in yi la, ndax li gën a wér ci xamle kan mooy taabi'in yi mooy ku xas gis saxaabi rek ab taabi'in nga. am na ñoo xam ne dañoo charte ni faaw da nga koy gis ba pare riwaaye ci moom maam solo ci moom. waaye daal li gën a wér mooy boo gisee ab taabi'in yi rek boo gisee ab saxaabi rek ab taabi'in nga. kon moom am na ngëneel ci kaw yeneen a'immatul arba'a yi ndax moom gis na ku gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Hanifata nag mbokk yi mi ngi feeñ ci àddina at mu ñuy wax atum 80 ci gàddaay gi. atum 80 ci gàddaay gi ci la feeñ ci àddina faatu atum 150.
at moomu xam ngeen ni dañ ci agsi am na ku mag ci ay may tamit koo xam ci la juddu at mi Abu Hanifa faatoo moom nag mi ngi tudd an-Nu'man ibnu Saabit ibnu Nu'man waaye mi ngi gën a siiw ci Abu Hanifa moom nag boroom xam-xam la woon boo xam te ni ku yàlla dimbali woon la mu sosu ci néegub xam-xam jàng xam-xamu fiqh ak xadis ak xam-xamu njànginu alquran ak langue arabe ak mbooleem xam-xam yu baree baree bari ndax booba fa mu nekkoon dafa feesoon dell ak ay jàngalekat moo tax dundam gépp moom Abu Hanifata da koo passé ci jàngale ak jàng ginnaaw ba mu mokkalee alquran daal la jàng xam-xam yooyu ginnaaw bi nag mu nekk ab commerçant di ànd ak baayam di jënd ak jaay waaye boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Amir Sha'bi al imaamu Sha'bi mu siiw moomu te ab faqih bu mag moom it da koo gis seetlu ci moom daal firaasa maanaam seetlu ci moom ni kii daal ku muus la te boroomum xel la ni ko maa ngi lay dénk nga bàyyi commerce bii ngay def te dem toog ak boroom xam-xam yi te ngay gëstu ci xam-xam Abu Hanifa nangul ko loola mu wax commencé nag delluwaat ci wàllu xam-xam ca dëkk ba ñuy wax Kuufa ca Irak ca la commencé di solo xadis di jàngaat comme niñ ko waxee nii sànq ba mujj ci la Amir Sha'bi yaakaaroon ci moom ci ak fees ci xam-xam mu mujj am ko lool yëmatul sax ci xam-xamu bu mu jàngee ci ay téere rek waaye dafa mujj xam-xamu xel ak xam-xamu werante mu jàmbaari ca lool ba mazhabam mi sax xam ngeen dañ ci ñëw daa mujj ñu tuddee ko woon al araaytiyuun mooy ñi nga xam te ni daal dañuy gëstu ay masala yoo xam xewagut ñu koy gëstu te loolu xam ngeen ni Maalik moom da koo bañoon di noonu tamit la dem di jàng fiq ak aqida pas-pas taqoo woon ak Hamad ibnu Suleymaan mii ma la doon wax sànq daanaka mënees na ni sax taqoo naa moom ba bi muy am fukki at ak juróom-ñett mi ngi taqoo ak moom Abu Hanifa nag bi mu xàmmee rek dafa daal di nekk ku bëggoon aj Màkka wax nañ sax ni aj na lu mat juróom fukki yoon ak juróom aj googu ak tukki boobu nag moo ko dimbali woon mu man di gisee ak ñu ëpp ci boroom xam-xami Màkka yi Hijaaz fa la dajee ak Amir Sha'bi mii ñuy wax Amir Sha'bi mi ngi faatu 103 ci gàddaay gi fa la dajee tamit ak Ikrima mawla ibni Abbas maanaam Ikrima jaamu ibn Abbas boobu fa la dajee moom tamit fa la dajee tamit ak Naafi' mawla ibni Omar Naafi' mii nga xam te ni sëriñ imam Maalik yi la bokk dajee na fa ak moom tamit Naafi' mi ngi faatu atum 117 ci gàddaay gi fa la dajee tamit ak Zayd ibn Ali Zayn al-Abidin dajee na fa ak moom tamit moo tax ñu ni ay sëriñam daal mat nañ 4 junniy sëriñ ñi ko jàngal Abu Hanifa ñi ko jàngal mat nañ 4000 maîtres yoo xam jàng na ci ñoom comme ni nga ko waxee woon sànq it daje na saxaaba yi solo ci ñoom ay xadis am na ñu ko wax am ñu ni solowu ci ñoom comme ni mu demee woon sànq kon ku yàlla dimbali woon la nag ku yàlla dimbali woon la ma Abu Hanifa waaye yeex naa dugg ci sàkku xam-xam comme ni nga ko waxee sànq bi Hamad ibnu Abi Suleymaan faatoo it dafa mujj moom école booba wala boog daara ji ñu doon jàngalee foofu moom moo ko mujj dondu booba mi ngi fekk mu am 4 fukki at moom Abu Hanifata mu dondu daara ja di fa jàngale ñëpp di ñëw ci moom di jàng si jóge penku ak sowu mu jàmbaare woon lool ci masaa'il yi ñu koy laaj ci wàllu fiqh ak ci wàllu diine waaw di ko teg ci xel tamit mu rafet moom it nag mu baaxoon lool tabe woon lool ñim daan jàngal mu leen di bàyyi xel di dem di leen seeti di leen dundal leen jox ñuy lekk ak a naan am na sax ku ñuy wax Abu Yusuf
ku siiw buñ ne ñaari àndandooy Abu Hanifa ya xam nga ni kenn ka mooy Abu Yusuf moomu mën naa ni scholarship am yépp Abu Hanifa moo ko fay moo ko jox muy dund ndax dafa defoon ba gis ni Abu Yusuf mi amatul jotug sàkku si xam-xam ndax wut wërsëg mu ko bàyyil wut wërsëg wi te ñëw ci man dinaa la yoral sa dund lépp loo aajowoo ci dund dinaa la ko jox ngir nga mën a itteewoo xam-xam moo tax Abu Yusuf wax na ko sax Abu Yusuf mi ngi faatu 182 ci gàddaay gi nee na wa kaana yauluni wa iyaali 20 sana wa ida qultu lahu ma raaytu ajwada minka yaqul kayfa law raayta xamaadan ma raaytu ajmaa lil xisaal al mahmudati minhu ndeysaan Abu Yusuf neen dafa nekkoon di ma dépensé di ma dundal lu mat 2 fukki at maag sama njaboot man naan ko Abu Hanifata man musuma gis ku la gën a tabe mu ni ma yow de kon boo gisoon Hammad ibnu Abi Suleymaan sama sëriñ ba kon de nga yéemu ci yàlla musuma gis ku mel ni moom ci jikko yu rafet ak ci tabe Abu Hanifa nag teewut bi mu nee ba jàmbaare ci xam-xam teewut wut na fu muy wutee teraangaam ci wàllu commerce ba tey mu am place boo xam te nii dafa doon jaay ay tiise sooy dafa doon jaay ci Kuufa mu mujj bàyyee ko benn xaritam ni ko di ma ko toppatoo ndax mu mën a gën a gëstu ci diine Abu Hanifa moomu nag bàyyi na ay élèves yu mag ci école am boobu waaye li muy bàyyi élèves ndeysaan gisuñ téere bu mu bind Abu Hanifata gisuñ téere bu mu bind comme ni al imaamu Shafii bindee téere bu ñuy wax al wa risala téere bu ñuy wax al ak téere bu ñuy wax al risala ak yeneen téere al imaam Malik bind al muwatta ak yeneen téere sax ci li gën a wér al imaam Ahmad bind ay téere bind lu mel ni al musnad waaye Abu Hanifata moom gisuñ téere bu mu bind maanaam gisuñ téere boo xam te ni astaghfirullah gisuñ téere boo xam dafa dajale ay fatwaam ak gis-gisam ci wàllu fiqh waaye teewul nag daan na dicté ay élèves am leen jàngaloo leen dicté ñuy bind bu paree mu jël ko corrigé ko téye ko xool ko waaye gisuñ daal téere boo xam ne dañ naan bii dëgg-dëgg maanaam dañ koo bind dajale ko ci ay gis-gisam wala ay xalaatam moom Abu Hanifata moom nag mu nekkoon ku jàmbaarate yow ba fexe ba am mazhabam mu téye ko ba jeexut comme ni yeneen mazhab yi jeexee woon comme mazhabu Lays ak mazhabu al imam as-Sawri yenn mazhab yooyu nga xam te ni mujjoon na jeex kenn gisatu ko moom mazhabam dafa fexe ba teg ko ci ay banqaas yoo xam te ni du gaaw a dem bokk na ci banqaas yi mu ko tegoon daa fexe woon ba former ay élèves yu jàmbaare ku mel ni Abu Yusuf mi waxoon sànq tam tudd Yaqub ibnu Ibrahim waxoon nañ sànq année mi faatu ak ku ñuy wax Muhammad ibn Hasan al-Shaybani moom mi ngi faatu 189 ci gàddaay gi ku jàmbaare woon tamit nga xam te ni wax nañ ni daanaka moo taxawu mazhab bi ba mu agsi fii mu agsi sax tey donte moom sax lim nekk Abu Hanifa bariwul lim jàng ci moom ab diir bu gàtt la ci Abu Yusuf la mujj àggale am njàngam demaat jàng ci ku ñuy wax as-Sawri mi ñu waxoon léegi ca mazhabam daal dem ak al-Awzaa'i moom it amoon na mazhab dafa dem ginnaaw bi mu dem toxu dem dëkki Madina daje fa ak al imaamu Malik jàng ci moom lu baree bari moom Abu Yusuf doonte sax bokkut ak Malik mazhab ndax ci mazhabu sëriñam ba la nekkoon moom Muhammad ibn Hasan laa bëgg a wax waaye mu dem ci Malik jàng fa lu baree baree bari mazhabu Abi Hanifa nag dafa yaatu woon lool tasaaroo lool tamit tasaaroo woon na ci àddina bi ndax Abu Yusuf xam ngeen ni dafa mujjoon nekk ab qaadi naam qaadi al-qudaat maanaam moo nekkoon procureur bi ci dawla abbasiya bi mu nekkee procureur ci dawla abbasiya nag moo tax mu defoon mazhabu Abi Hanifa mu nekkoon muy mazhab officiel pour état bi jamono yi état abbasi yi di am moom moo fexe woon bañ def mazhab mi mu nekk al mazhabu rasmi li dawla maanaam moo nekk mazhab bi nga xam te ni moom la état bi jëloon def ko ni moom la ñëpp di jëfandikoo loolu bokkoon na ci li may doole mazhab mi su ko defee kon ba tey nag mazhab mi ngi dem
boo demee Égypte am nañ fa donte Shafi'i yi am nañ fa Égypte moom ñëpp dañ ko séddoo mën naa ko wax. boo demee Cham fu mel ni ay Syrie ak ay Liban tamit am nañ fa. Irak tamit bari nañ fa lool. Pakistan bari nañ fa lool ak Inde ak Siin ak Turquie tamit am nañ fa. daanaka koo gis rek daanaka buy xabdu jël loxo yi teg ko ci ron jumbax bi xamal ni daanaka ci mazhab Abi Hanifa la bokk. Abu Hanifa nag wax dëgg yàlla ku jàmbaare woon la ku gudd fan la tamit suñ borom mayoon ko ak nongu ñiy jàngkat yépp dem wutali ko di jàng ci moom mu bàyyi ay ponkal yoo xam te ne daanaka moo nañoo sos seen mazhab. Abu Yusuf mi ñu fi wax léegi ak Muhammad ibn Hasan Shaybani ak ku ñuy wax Zufar ak Al-Hasan ibn Ziyad ñëpp d'accord ni moom kat moo jiitu ay ñoñam. moo tax an-Nadir ibn Shumayl dafa wax ni nit ñi dañ doon nelaw ci fiqh ba Abu Hanifa ñëw yee leen ci lim ubbi ci fiqh ak lim ci leeral. waaw kon al imaamu Shafi'i wax ci moom ni annaasu fi lfiqhi iyaalun ala abi xanifata waxam ji siiw jooju muy nit ñi daal ci fiq ñoom ñépp njabootug abu xanifata lañ ci. buñ demee ci fiq daal nit ña fa nekk ñëpp di jàng fiq abu xanifa moo ci seen patron moo ci seen kilifa kooku Shafi'i moo ko wax ci moom. abu xanifa nag ku sàmm la woon ku ragaloon yàlla la woon ku doon tiit ci digganteem ak suñu borom subhanahu wa taala la woon. moo tax boo demee ci téere taarix yi ak taraajim yépp da nga fay fekk jikko yi ñu koy seedeel. moo tax al-Fudayl ibn Iyad ndeysaan di ku baax seedeel na ko seede su am solo mu ni kaana abu xanifata rajulan faqihan maarufan bilfiqhi mashhuran bilwaraci waasica almaali maarufan bilafdal ala kulli man yutiifu bihi saburan ala taalimi alilmi billeyli wannahaar xusna alleyli wala boog kathira sumti qalila alkalaami ba wax ja jeex mu ni daal abu xanifa daal ku déggoon fiq la ku xamoon fiq la ku siiwoon la ci ak sàmm ak ragal yàlla ku bari woon teraanga la ak alal tamit ku mënoon a joxe la ku tabe woon la waaye ku mënoon a muñ la ci sàkku xam-xam ak xamle ci guddi ak bëccëg daawut noppalu ku daa jaamu yàlla ci guddi gi la ku bari woon lu muy noppi la daawut bari ay wax nañ ni benn waaye da ko musa dajeeg moom ci aw wanag di tuur ndox sàgganu ba ñëpp di ko gis Abu Hanifa gis ko daay sëgg jël kaala gi muuru boppam bañ koo gis gëmmu waa ji ni ko waaye kañ la yàlla def gumba mu ni ko ba mu gumbaale sa xol bi la gumbaal sama bët yi ba mu gumbaale sa xol bi ba nga ñemee taxaw di sàgganu nii ci biir mbooloo mi ca la gumbaal sama bët yi ba tax du ma la mën a gis man waaw ku ma tontu la. benn waaye mos na ko laaj ni ko waaw bu ma demoon ci géej gi di sangu ci géej gi julli jot fekk ma ci biir géej gi may sangu fan laay féete Abu Hanifa ni ko féeteel fa sa yére nekk rek féeteel fa sa yére tege rek yooyu yëpp maanaam ku mënoon a xel la woon. nee na mos naa toog benn waay boo xamante ni gis waa ji yor sikkim bu rëy nuru boroom xam-xam bu ma nga mag Abu Hanifa te nee na ma gis ko sawar lool ma nit toog jox ko cër lool bank samay tànk fekk ñuy jàngale bi may jàngale ba ci waxtu yi nga xam dañ cee tere ko ci julli waa ji ne ma waa léegi bu jant bi fenkee avant suba nag fekk ma koy may jàngale naan képp koo xamante ni daal day naafila mën na koo bàyyi ba jant bi fenk xayda rumh comme ni ko xadis yi waxee waa ji ne ko waa léegi bu jant bi fenkee avant suba gi nag Abu Hanifa daal ne xaana li abi xanifata an yamudda rijlahu fi ne nii man damaa tàllal samay tànk man damaa jàpp ne borom xam-xam nga waaye lii ngay laaju bi def la rek kon man damaa tàllal samay tànk kon sama tànk yi ma bankoon ba muy metti ngir jàppee woon la borom xam-xam xaaral ma tàllal samay tànk kon ku xorom la woon kon. mus naa aal benn waay ab téere ni ko demal liir ko waaye da ko abboon mu aal ko muy xaaral ma ñëw seeti waa ji ginnaaw nit ku xam-xam la xaaral ma dem seeti ko. mu dem di seeti waa ji fekk ko muy lekk
waaye la muy lekk téere ba la jël teg ko ca di ko ca ruusal. mu ni ci yàlla ba dellu këram waaj ñëwaat àbb ko beneen téere. Abu Xanifata aal ko téere aalaale ko ab palaat ni ko téere bi pour lire la waaye booy lekkati palaat bii dee ko ci tiimale. gis ngeen ni muy jàngalee. kon daal nit la woon ku baax ku yéeme la woon ku bari woon lu muy noppi. Daawud wax lu dañ koo laaj ci lu jëm ci lislaam mu doog a tontu. ku daa daw tamit buur la ak alali buur daw ko jege fenn. Abu Xanifata moomu nag mi ngi faatoo Baghdad ginnaaw ba àddina sépp xamee ko ci xam-xam bu yaatu nit ñëpp ittewoo ko. mi ngi faatu ci atum 150 ci gàddaay gi 11 Jumada Ula di 150 ci gàddaay gi tolloo 14 juin 767 ci gàddaay gi ci la faatu moo Abu Xanifata. Abu Xanifata ay ngëneelam buñ ko doon lim mën naa ni daanaka duñ fi jógee ndax nekkoon na koo xamante ne nii ku bari ay ngëneel la comme ni ko al imaamu Shafii waxe nee na nit ñëpp njabootu Abu Xanifata lañ woon ci xam-xam. kon Irak bokkoon ci dëkk yi gënoon a yaatu xam-xam ndax dëkk ga fa Abu Xanifa dëkkoon suyee na ci ab rôle bu baree bari suyee na ci ab rôle bu baree bari moom Abu Xanifata dëkk gëm dëkkoon Irak. pas-pasam nag moom ci ahlu sunna wal jamaa la bokk. ñi nga xamante ni ñoom lañ ñu digal ñu roy leen ci ñooñ la bokk moom Abu Xanifata ci ñooñu la bokk. Abu Xanifa nag amoon na ay fitna yu mu doon dund yu bari xam nga am na 52 ans yoo xamante ni ci asrul amawi ci nguuru banu umayyata ci la ko nekkoon. dundaat 18 ans ci asrul abbasi ci nguuru banul abbas. kon fekk na ñaari état kon moom fekke ñaari état yooyu nag xaw na koo indil fitna ndax bi nga xamante ni Zayd ibnu Ali Zeynul Abidin mer na ba génn ak topp ci Hisham ibnu Abdul Malik ci banu umayyata Abu Xanifa dafa bokkoon ñi àndoon ak Zeynul Abidin. Zayd ibnu Ali Zeynul Abidin la àndoon moom la doon supporté moo tax la taxoon ma ko woon supporté yi dafa bokkoon ci ahlul bayti dafa bokkoon ci njabootu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax sëtu yonente bi la alayhi salaam mu ànd ak moom bañ rey Zaydu atum 132 ci gàddaay gi reyaale doomam tamit Yaxya ca Xurasaan rey jeneen doomam Abdullahi ibnu Yaxya ca Yaman. Abu Xanifa da koo bëggoon lool fonkoon ko lool tamit daa ko jox alal moo tax bi ko waa Banu Umayya rey doomam tamit Abu Xanifa loolu metti ko lool tax na mu am ab digganteem ak Banu Umayya ba loolu amee Yazid ibnu Omar ibnu Hubayra mi nga xam te ne moo nekkoon gouverneur Kufa ca Irak mu yónnee ci Abu Xanifa am lum sàkku ci moom Abu Xanifa bañ. buuru bi daal di waat ci yàlla ni ginnaaw bañ na li ma bëgg day dinaa ko duma moom Abu Xanifa bu fekkee nangu ko. nit ñi ne ko Abu Xanifa te ngaa def li buuru bi wax rek ndax ne moom li mu bëgg yomb na li mu bëgg rek mooy jox la tampon bi téere buy génn nga tamponné ko. Abu Xanifa xam na pexe yim nar ndax dafa bëgg bu boobaa mu génn téere yi ko neex bañ a génn téere yi ko neexut te booba histoire day bind ay téere yoo xam te ni léeg-léeg maam Abu Xanifa du bëgg a dëggal loo xam te ni dëgguwut. biñ ko waxee ne ko te ngaa nangu lii mu lay jox poste bi Abu Xanifa daal ni wallahi bu fekkoon bëgg na sax bu bëggoon sax
ma wàññal ko bunti jàkka yi du ma ko defal rawat na ba mu bëggee ma koy tamponeel dereti koo xam te ne dañ koo tooñ ba rey ko ma koy tamponeel loolu daal ni wallahi du ma ci dugg mukk ci àddina ba mu defee loolu ñu ñëw mu yebal ay nit ñu ñëw jàpp ko di ko dóor ay guddi ak i bëccëg waaw di ko dóor guddi ak bëccëg ba ki ko doon dóor sax mujj ñëw ci gouverneur bi ni ko sawaay de faatu na waaw sawaay de faatu na waaw ndax maam booba dóor nañ ko ba mënatu téye boo xam ndeysaan waaw xam nga loolu metti na biñ ko indee ba mu ximmaliku ñu waxaat ko sàkk ko ci moom mu waxaat la mu waxoon ni du ma ko def mukk ci àddina buur bi ni kon nañ ko bàyyi kii de nañ ko bàyyi bañ ko bàyyee nag ca la jël ak daabaam war ko dem wutali Màkka ndeysaan waaw ki ko doon dóor moo ko fexe ba rëccal ko bàyyi ko mu rëcc mu daw wutali Màkka ndeysaan loolu ci atum 130 ci gàddaay gi la ba mu demee Màkka nag kenn laatu ko mu mucc fa mu continuer nekk fa di sàkku xam-xam ak di jàng ba dondu Abdullah ibnu Abbas ci xam-xamam ba mu dajee fa ak dongay ibnu Abbas ya jàng ci ñoom ba xam lu baree bare mu corrigé waat la mu xamoon ci ñoom tamit bañ demee ba dawalatu Banu Umayya daanu ba Banu Abbas jël nguur gi ci jamonoy Abu Jaafar al Mansour ci la Abu Hanifa te delsiwaat Kuufa ba mu delsiwaatee Kuufa nag ñëpp gàttandu ko téyewaat ko mu nekk ak ñoom ndax comme daa bëggoon ahlul bayti ca Banul Abbas ñoom dañoo bëggoon ahlul bayti ñoom it ñu nekk ak moom Abu Jaafar al Mansour jigeel ko boppam lool yëkkati ko lool moom buur bi di ko jox addiye waaye lu mu ko jox ci addiye rek Abu Hanifa da koy delloowaat waaw musta wax ci dara ba benn bis njabootu Seydina Ali gi amu werante ci seen biir maanaam njabootu sëti Yonent bi alayhi salaam amu werante ak ñeneen mu faral leen ba tey ndax moom suñ Musaa mer mu mer buñ kontaanee mu kontaan ndax bëggoon Yonent bi alayhi salaam ba am na kuñ daa wax Muhammad an nafsu zakiya moom doomi Abdullah ibnu al-Hasan la sëtu Seydina Hasan la moom ak Ibrahim ibnu Abdullah ibnu al-Hasan ñoom ñaar ñëpp sëti Seydina Hasan lañ ñoom it ñu meree Abu Jaafar al-Mansour ba commencé histoire ak moom waaw fekk moom mook seen baay ay xarit lañ woon waaw ba mu demee far ci seen kanam seen wet nag ànd ak ñoom ànd ak Muhammadu nafsi zakiya Abu Jaafar al-Mansour tamit ak ñenn ci ñoom mere ko waaw ñu commencé guerre bu metti amoon sax ba Abu Hanifa tamit ñu commencé waat koo indi daal ay jafe-jafe kon daal dafa mel ni jafe-jafe yi mu am yépp topp too njaboot ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko daal rek dafa mel ni dafa bëggoon njaboot ak Seydina Ali lool bu leen daa jàngal sax da leen daa ber daw nangu ñu jaxasoo kenn ba ci mujj gi Abu Jaafar al-Mansour woo ko ne ko damaa bëgg nga nekk ab qaadi damaa bëgg nga nekk di atte nekk procureur mu daal di bañ ni ko man du ma ko nekk du ma nekk procureur mukk ci àddina ndax xam na ni bu boobaa dañ koy yilif te buñ ko yilifee mën naa bañ a atte lu maandu mu ngi ko kon léegi da ngay toog xudaat yi dellu ci yow mu bañ Abu Jaafar al-Mansour di ko duma yu metti tëj ko kaso encore xam ngeen ne Abu Jaafar al-Mansour ci ak nguuram ci lañ doon duma tamit al imam Malik di ko duma yu méttee ak di ko yeew buñ ko yeewee ba mu sonn ñu jàpp dóor ba muy bëgg a dee bu sonnee ñu dem yeewaat wax nañ ni sax dóor nañ ko téeméeri yar ak fukk daanañ ko dóor waaw buñ ko dóoree ba àggal génne ko ni ko waxal atteel mu bañ
nanguuta fatwa nanguuta àtte ñu delluwaat ko ci kaso ba di ko dumawaat dóor nañ ko ba muy bëgg waaye musta toog nangoo jàngale musta toog nangoo fatwa ba fitna jooju sax manees na ni ci la Abu Hanifa faatoo bi muy faatu sax dañ koy yeew te ki kaso bi noonu la faatoo am nañu ni dañ koy yeew jox ko tooke forcé ko mu naan ko buñ ko naanee tooke booba maanaam moo tax mu gaaw a faatu am ñu dañ ko génnee pare doo ko jox tooke ba loolu yëpp bari na kon niñ ko waxee woon sànq ba nim faatoo année 150 ci gàddaay gi bis boobu année boobu mu faatu ci la al imaamu Shafii juddu waxoon naa sànq ni année boobu mu faatu borom xam-xam bu mag a mag ci mazhab yi judd na ci 150 googu ci la imaamu Shafii juddu faatu 204 dinañ ci ñëwaat Baghdad la faatoo ñu denc ko ci armée li ñuy wax alxaysaraan foofa lañ ko suul bàmmeel ba tey ma nga fa boo fa demee da nga ko mën a gis Abu Hanifa nag bi mu yëgee ni mi ngi bëgg a faatu dafa daal di jóg fa saasa daal di sujjoot jàpp ba set sujjoot moo tax bi muy faatu dafa fekk muy sujjoot moo tax mu ni bu ma faatoo nañ ma denc ci suuf soo xam te ni kenn mësu faa sàcc suuf soo xam te ni dafa réew doom nekku suuf soo xam te ni kenn du ko sàcc ba moom ko buñ ko suul tamit ci suuf soo xam te ni dañoo tuumaal buur bi ni da koo jëloon def ko ci alalam te bokku ci moo tax Abu Jaafar bi mu yëgee loolu ni Abu Hanifa loolu waxoon dafa wax ni may yaxzuruni min abi xanifata xayyan wa mayitan man de Abu Hanifa jaaxal na ma dëgër bopp ci dund dëgër bopp ci faatu dëgër bopp ci dund dëgër bopp ci ak faatu moo tax keroog ba mu faatoo waa Bagdaad gépp dañoo àndandoo ca rob ba fekke ko ñi ko jullee ñëpp sax wax nañ ni ëpp nañ 50 junni doomu aadama moo tax Abu Jaafar al-Mansuur sax bi mu faatoo ñëw nañ bokk ci jullee gi moom mi ko sonaloon 50 junni nit ñëw nañ ca teewaay ba ak ca jullee ga xam ngeen ni kooku kon yàlla defal na ko tawfiix bu mat sëkk moom Abu Hanifa ndax doone sëkk ngëneel mu bokk ci taabi'oon yi maanaam ñi gis ñi àndoon ak ñi ànd ak yonente bi alayhi salaam àndoon nag ñu àndoon ak yonente bi alayhi salaam moo tax wax na ko sax nee na laqiitu min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sab'atan wa hum Anas ibnu Malik wa Abdullahi ibnu Juz az-Zubaydi wa Jabir ibnu Abdullah wa Maqil ibnu Yasar wa Wathila ibnu al-Asqa wa Aisha bintu Umar wa Abdullahi ibnu Unais radiyallahu anhum nee na gis naa juróom-ñaari nit ci saxaaba yi Yonent bi alayhi salaam Anas ibnu Malik xam nga Anas moom dafa yeex a faatu ak Abdullahi ibnu Juz az-Zubaydi gis naa ko ak Jabir ibnu Abdullah mu siiw mi ngeen xam nee na gis na ko moom it ndax Jabir Yonent bi ko ñaanaloon gudd fan ak Maqil ibnu Yasar gis na ko ak Wasila ibnu al-Asqa gis na ko ak Aisha bintu Abdullah ibnu Abi Waqas Saad ibnu Abi Waqas Aisha moom it gis na ko ak Abdullah ibnu Unais ñoom ñëpp Abu Hanifa gis na leen moo tax al imaamu Suyuti rahimahullah jëlee na ci al imaamu al Iraqi mu wax ni Abu Hanifa gis na leen waaye solowut ci ñoom gis na Anas moom ci lu wér waaw moo tax ma waxoon sànq ni ku jàpp ni ku gis saxaabi rek ab taabi'i nga kon Abu Hanifa ci taabi'i yi lañ koy boole moom ci boppam moo wax ni Abu Hanifa moo wax ni sami'tu Anas ibn Malik radiyallahu anhu yaqul sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin moo wax ni jële naa ci Anas ibn Malik mu wax ni yonente bi alayhi salaam nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit Abu Hanifa soo na xadis boobu kon am na benn xadis boo xam ne ko solo ci Naafi jële ko ci Malik jële ko ci Ibnu Umar kon daal géejug xam-xam a ngi noonu woon waaye li muy nekk rek géejug xam-xam ba imaam Shafii sax waxaat ni képp ku bëgg a géeju ci xam-xam na xam ni ci njabootu Abu Hanifa képp la mën a bokk waaye ku ragaloon yàllaa ngi noonu
ku sàmm woon a ngi noonu ku bari woon lu muy jaamu yàlla la woon fu mu toll dara jaamu yàlla di julli ak a woor am na dongam bu net li mu ne am na genn guddi ma dugg ci jàkka ji gis waajuy julli njàng mi neex ma gis ko muy jàng rek ba ma ni xëy na mu sujjóot mu jàng subo ma ni xam naa dina rukkoo mu jàngaat sulus ma ni xam naa dina rukkoo mu jàngaat nisfu ma ni xam naa dina rukkoo mu continuer di jàng alquranul karim ba jeexal ko ci benn rakka wallahi alazim ba jeexal ko ci benn rakka nee na ma bi mu paree ma xool gis ko muy Abu Hanifata loolu Mus'ab ibnu Kadaam moo ko nettali Yaxya ibnu Nasr tamit nettali loolu nee na Abu Hanifata ci weeru koor rek daan na jeexal alquran juróom benn fukki yoon ci biir weeru koor gi rek daana xatmu alquran juróom benn fukki yoon Abdullah ibnu Mubarak nee na bi ma ñëwee Kuufa leen laaj na kan moo gën a ragal yàlla ci yéen kan moo gën a sàmm dañ ni ma Abu Hanifata mii moo fi gën a sàmm Yazid ibnu Harun wax na ko nee na jàng naa ci junniy sëriñ sàkku ci ñoom xam-xam waaye gisuma ci ku gën a sàmm làmmiñam gën a sàmm jikkoom ak jëmmam ku raw Abu Hanifata moo tax Isxaaq as-Samarqandi wax na ni Abu Yusuf nee na Abu Hanifata guddi gu jot daan na tari alquran ji ci benn rakka allahu akbar kon day mel ni kon ñaari rakka daana ci tari ñaari kaamil kooku kon yàlla nañ ko yàlla fayal ca yàlla nañu yàlla def barkeem booba ñu am ko te sut ko aw fan ku sàmm woon ci làmmiñam ku sàmm woon ci jikkoom sàmm woon ci jëmmam ragaloon yàlla lool am na benn bis muy werante benn waay ci wàllu xam-xam waaye ji ni ko yow am mubtadi nga ab zindiix nga ku weddi yàlla nga te bidaa képpal tax a jóg lu ko Abu Hanifa toon dani ko gafara allahu lak allahu ya'lamu minni xilaafa dalik wa inni ma adiltu bihi munzu araftuhu wala arju illa afwahu wala axaafu illa iqaabahu ndeysaan mu ni ko yàlla jéggal la man day yàlla li mu xam ci man wuute naa lii nga wax ci man te it day yàlla xam na ni day ba ma xamee ni yàlla xam na ma ba tey yaakaaruma luut njëggalam moom yàlla ragaluma tamit luut ay dumaam daal di jooy bam jooyee waaye ni ko ij'alni fi xillin mimma qulta jéggal ma ci li ma wax Abu Hanifata ni ko kullu man qaala fiya shay'an min ahli ljahli fa huwa fi xillin wa kullu man qaala fiya shay'an mimma laysa fiya min ahli lilmi fa huwa fi xarajin fa inna ghibata alulamai tubqi shay'an ba'dahum allahu akbar mu ni ko képp ku wax ci man lu bon te fekk dafa xamut jéggal naa ko waaye képp ku wax ci man lu bon te fekk xam na ci boroom xam-xam yi la bokk na xam ne mi ngi ci danger mi ngi ci risque ndax jëw boroom xam-xam day dana la indil jafe-jafe boo xam te ni boo nee ba gisatoo leen jafe-jafe boobu dana continuer ak yow waaw jafe-jafe booba dana continuer ak yow moo tax Abdullah ibn Mubarak nee na musumaa gis ku gën a wegu ci ab jotaayam Abu Hanifata musumaa gis ku dàq noppi Abu Hanifa musumaa gis ku gën a laabir Abu Hanifata nee na buñ musaa toog moom ci jàkka ji sax am na bis ñu toog moom ci jàkka ji benn jaan wadde ci kaw xadd jàkka ji ñëw ci suñu kaw nee na defut dara lu xaw a fëgg képp maanaam mbalaan mi nekkoon ci kawam ñun ñëpp daw Abu Hanifa toog fi mu toog nee na yëngatuwut sax mbalaan mi rek la fëgg waaye yëngatuwut sax ñun ñëpp toog loolu mooy personnalité mbokk yi loolu mooy jom loolu mooy fulla ndax lenn lu nekk lam yenu da ko war a nuru siwo ba lam yenu da ko war a xeeñ bu siwo yenoo parfum dafa war a xeeñ parfum
bu yenoo essence dafa war a xeeñ essence bu yenoo ay ginnaaw kër nag wal iyaazu billahi tabaraka wa taala kon kooku mooy Abu Hanifa te yàlla nañ ko yàlla fayal wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain